lakk bi chambre parents yi moo lakk. ku góor ki ku jigéen ki nag fële ku jigéen ki moo daanu fee waaw jéey bi métti la démb la woon démb ay minuit dañ toog dégg benn bruit bu garaaw ñu daw génnandoo fekk kër gi di tàkk quoi. bruit bu garaaw nan la bruit bu garaaw yi. genre explosion la def quoi. dafa yëg na bëm bon ñu sax jàpp nañu bâtiment bu daanu la wala pneu bu toj la ñu daw génnandoo après par la suite te que vitres yi ñu moo explosé kër gi mooy tàkk néeg bi mooy tàkk quoi waaw léegi ñuy def tout pour jéem ko sauver ak waa koñ bi mu xawoon na difficile trop ndax kër gi dafa am sécurité trop quoi moo tax. ñu fekkoon kër gi tëju. waaw fekk mu tëju lépp waaw kaw suuf yëpp tëju quoi. yéen foog nga te ñun ñëw njëkk a ñëw fekk ci teew bi nee na fekkee affaire bi ñu ci biir ñu fekk ci biir foofu. waaw fekk nañ leen ak moment bu difficile ah ndax borom kër gi si boppam moo ngi doon yuuxu quoi bay ñëw fekk nañ ko muy tàkk si biir du yuuxu bon fekk nañ jéem a dugg si biir kër gi waaye pour duggante kër gi mooy problème bi quoi na kër gi dafa am sécurité quoi moo. ñu ko dégg muy yuuxu mais waxul ay kàddu. non waxul ay kàddu waxul ay benn kàddu. waaw day yuuxu daal yuuxu ba déggatuñu baatam daal. daf la soxna si nag moom tamit. ak soxna si yëpp quoi soxna si ndax kër gi bu boo xoolee 7 personnes ñoo nekkoon ci kër gi 7 personnes yi mooy ñaari couple yi ak seen doom 4 doom ak seen bon bi ñoom ñoo fi nekkoon. couple bi ñoo ñàkk seen bakkan. jëkkër a jabar yëpp ñoo ñàkk seen bakkan. loolu fekkee dañu fekk ñu lakk wala loolu fekk ñu. waaw dañ leen fekk ñu lakk bu metti wax dëgg yàlla lakk moom yegg na doy trop ba fii képp ku fi ñëw sax boo duggee si biir ngay yuuxu daw génnaat ndax méttaay bi quoi ndax ñu fi dugg yëpp ay borom kër nañu ay responsable lañu waaye ku dugg da ngay yuuxu daw génnaat ndax lakk bu metti quoi. fekk nga leen ci bunt bi wala ci biir néeg bi wala ngeen fekk ñu bépp pour mën a génn wala. waaw ku góor ki nañ fekk si bunt bi ku góor ki dañu fekk si bunt bi ku jigéen ki moom si biir lañ ko fekk waaw moom ku góor gi moom xam naa doon jéem a sauvé wu ndax si bunt bi lañ ko fekk mu daanu waaw ku jigéen ki moom fekk nañ ko si biir mu tëdd moom tamit après par la suite lañu woo gendarmerie woo sapeur ñun ñëpp ñëw nañu quoi. mais avant loolu déggoo leen woon yéen kër gi ñu wax ba rek exception yu mel noonu kër gi day waaj a court-circuit la wala lan mooy mobile bi. non kër gi mosu am problème loolu lii kay nañ naa xanaa ndogal suñu borom mooy ñëw rek waaye kër gi mosu am problème sécurité wax dëgg yàlla tabax na ko tabax bu baax def na ko tam sécurisation bu baax def na ko installation tam bu baax kay ndogal suñu borom mooy ñëw rek dañuy xam ne ndogal mooy ñëw rek quoi. est-ce que gëstu ngeen yéen premier indice yi lan la. bon instant yi moom ñun ñu fi njëttu mënuñu la wax gaz la mënuñu wax courant la ndax ñun bañ duggee fexe nañ bu dugg bañ duggee gaz bi ñu njëkk a xool yi bu ñëwee xool nañ gaz bi gis ñu na ko explosion gaz waaw xool non du explosion gaz ndax gaz bi moom ñun ñoo génnee gaz bi man en personne maa génnee gaz bi. est-ce que ay doom yi gaañu nan wala mindaan wala am na ko si gaañu. non mindaan bi moo gaañu yu metti mindaan bi moom moo gaañu yu metti lakk yu metti quoi wax dëgg fa yàlla doom yi moom yàlla def na sevre nañ leen quoi ñu fexe nañ bu jéem a dugg ak metti am na suñu dëkk noo xam blessé nañ si sax quoi blessé nañ si blessé yu metti boo xam hôpital lañu fanaan sax voilà. minuit ba 3 heures ñoo ngi fi waaw minuit ba 3 heures ndax sapeur dafa yéex a ñëw waaw presque def nañ fi presque 2 heures de temps pour jéem a tijji bunt bi ndax bunt bi dafa am sécurité tellement que dañu mujjee dugg yéeg si kaw wàccee benn élément bu mag mu mat ay 10 personnes jàppoo ko di ko dajji bu faraat bunt bi dajji ko pour ñu mën a dugg si biir quoi pour sauver xale yi ndax ñi moom ñee moom leen lakk nañ ba pare quoi waaw xale yi ñoo desoon si biir nag ñu fexe génnee xale yi quoi. kon ñoom ba ngeen yegg si yéen avant ngeen lakk bu bunt bi ñoom faatu wuñu woon ñu ngi doon yuuxu. ñoo ngi doon yuuxu ba ñu egg si ñun ñooy premier egg si ñu fa egg si boobu ñoo ngi yuuxu si biir waaye amuñu woon accès pour dugg si biir kër gi voilà amuñu woon accès quoi waaw avant ñuy pare ba kii fekk nañ leen faatu quoi ndax affaire explosion dafa garaaw ndax bu la fekkoon sax da nga naan lii bomb la quoi bomb la ngay wax ndax bu mu nee bëf ñëpp a daw génn koñ bi ñëpp a daw génn ndax loolu laaj lu xew bu ñëwee nag après fekk kër gi la voilà saxaar ak tàkk-tàkk yëpp ñaar yëpp la boole. fi ñu toll nii xam nga néew yi nga xam ñoo ci faat fi mu ne. ñoo ngi sétéwoo pour l'instant ñoo ngi sétéwoo nii am nañ si ay renseignements ñoo ngi sétéwoo quoi pour def autopsie bi quoi. mbir mi daal man dama julli gee pare dama guddee nag bi ma jullee pare noonu ci laa jékki-jékki rek dégg lu ne teel bu ma ko déggee noonu ma bëgg a génn sama doom ne ma yow yaay da nga xam lan la ba ngay génn moo bi sama fenêtre ci la ñii tamit déggee loolu suñu dëkkandoo yi
bi ñuy génn ma ne ubbi fenêtre bi na ko loolu lan la mu ne ma kër Seck mooy tàkk ci lañ génn ñun ñëpp nag waaw comme dañoo yoroon pompe kii jàmbaar yi bi ñu génnee ma génn raakool bi ñu yuuxu woowaa koñ bi ku nekk indi sa paan may dékkalaate ñuy ñëw di sotti waaw ñun ma wax dëgg yàlla fekk nañ moom Seck mu dee ba pare parce que doom yi suñ dëkkandoo bi xale bu góor bi dëkk fii moom moo dugg ci biir moo jël risque tëb yéeg ci kaasu escalier bi di génn xale yi parce que xale yaa ngi ci woon ci biir génn na ñaari xale ak jànq bi ci ñetteelu xale bi ci la duggaatee di jël ñuy doog a mën a ubbi bunt bi pour génne dañoo ubbi bunt bi fekk Mouhamed mi ngi taxaw ci bunt bi ci la génne moom mu génne keneen ki mais ñoo boobu nag Seck ak jabar ji moom gaañu nañ ci biir waaw. loolu moom ku ci nekk da nga koy xool sa bopp rawatina koo xam ne wax dëgg yàllaam nitu nit ñi la woon moom Seck waaw ama xari Seck nitu nit ñi la woon ku baax ñëpp la naqari ñëpp ndax tey li mu dal nii keneen ku mu dal woon ni dina metti lool waaw ñun ñëpp la naqari wax dëgg yàllaam démb ba tey gëmmuñu bët waaw démb ba tey gëmmuñu bët waaw. lu ci waaye wax rek dangaa wax lu la wóor xamuñu ko suñu borom rek moo xam ñoom ña dem xëy na bu fekkoon ni yàlla may na leen ñu toog mën a nettali ñu mën ne lii la parce que bu ñu xalaatee ni tey ñun bi may tëdd dugaluma ànd taaluma garab yoo wala defuma lii wala defuma laa mën na ni kon courant la mais lu ci waaye wax rek waxoo lu am parce que kenn xamu ci dara te ñun ci ñi fi ñëkk a ñëw ci lañ bokk te ni nga xamante ne loolu lañ ci am loolu la ci ñëpp am waaw liñ ci am nii moom la ci ñëpp am waaw. mais yéen en tant que njaboot aussi. ñoo nekkee noonu ak ñoom dundee noonu ci soxna si ak yu mel noonu gisee woon ci biir kër gi en tant que njaboot yaay njaboot bu kilifa bu baax ci njabootam parce que ku bëgg njaboot waaw moom Seck ku bëgg njaboot la woon koo xamante ne ay doom ak samay doom fi ñu jàngee benn la sama kër du fa jug war na rasulaay day ñëw kar sama doom yi ana bulletin yi génn na bu bulletin yi génnee boo amul note bu baax nii maanaam mbirum yar njaboot ak bëgg ay note yu baax moom daf ko neex waaw sama waa kër démb mënuñu téye seen bopp démb ba tey am na ci koo xam ne dañu ko waxee dafa xam ci saase waaw. ñu gis ñu aussi moom daan xëy liggéey yi bàyyi fi njaboot yi ak ñun daan di nekkin bi fii aussi noonu nekkin bi dara nekku ci woon lu dul jàmm ak salaam parce que bu xëyee ci loxo yu wóor la teg ay doomam mindaanam la fi bàyyi ànd ak jabaram dem daani seen doole mindaan boobu xale yi dañuy wàcc ñëw toog ci kër gi avant muy am jànq man bu mu wàccaan xale yi bi ñu njëkk di jàng lii dañuy wàcc ñëw sama kër toog bu gontu jotee ñu àndaat dem gontu ci waaw xanaa di leen ñaanal rek fi nga xamante ni fa lañ jëm yàlla na leen dàqal fi ñu jógee waaw te am nañ ci yaakaar te yàlla bu yaakaar tax yàlla na leen yàlla xare ci àjjana ya gën a kawe waaw metti moom def na ko moom waaw kay. déegi gaaw na xamuñu lu ko rey kenn xamul lan la waaw suñ doom si yaayam papaam papa yi ku jigéen ki papaam ak sama yaay ay doomi ndey la seen ndey ñoo toppante mu jàmbaar torop soxla liggéeyam di liggéey daan dooleem ba lii am kenn xamul nag nu mu demee kenn xamul nag lu affaire bi demee ñun lii danoo jaaxal lii danoo jóge kaw ndax lii daal metti na torop dëgg yàlla ñun suñ kër a ngi fii sama rek moo yóbbu xale yi démb ak jabaram waaw ñun nii lañ ko yëgee tëdd ba guddi ñun yëg ne Xadi Juuf jëkkër ji rey na ko ñun loolu rek lañ yëg loolu lañ ci yëg loolu rey na ko loolu daal lañ ci yëg xamuñu lu tax ñu wax loolu xamuñu de ñun xamuñu sax lan moo leen taal ñun xamuñu de loolu rek lañ dégg mënatuma wax sama xol dafa fees El Hadj Diagne délégué de quartier waaw quartier bi Daaru Salaam Asalim 3 Daaru Salaam. tey sa quartier ci la jéey yi xewee ki nga xam ne mooy couple bi ñi nga xam ne ñoo faatu ci jéey ji tey ñoo gisee loolu nag. xanaa metti rek dëgg yàlla événement boo xam ne que depuis ay 3 heures du matin wala 1 heure dem 2 heures dem 3 heures yooyu ba tey ñu ngi ci mais vraiment boo ko constaté da nga xam ne neexul daal. waaw xanaa explosion bi leen dégg rek. non man nag sama bopp xam nga sama dégg-dégg ak sama gis dafay wàññeeku te man 9 heures damay tëdd mais dan ma ko expliqué rek Omar Fall mi
moom moo gën a mën a expliquer explosion bi waaye daal dégg naa daal ñu koy comparer ak suma waa kër li ñu wax na comme miir bu daanu waaw bum la def bi ñëwee aussi mënuñu woon a dugg donc xamuñu fan la explosé xamul lu ko explosé mënuñu dugg parce que sécurité kër gi nag dafa ëppoon quoi. ku ñoom daal mel ni tëddoon noonu kon ba tëj seen kër. waaw parce que xam naa ay 2 heures du matin jëm yooyu normalement comme jaayuñu fii defuñu dara normalement waroon na tëdd waaw parce que bu fekkoonte ne par exemple gën naa teel sax alors là parfois c'est que daan na ñëw sama kër toog di waxtaan wala mu dem ci yeneen xarit yi quoi parce que kii la mii daan na dem këram fa toog ba guddee fa donc muy Ousmane Diaw mi wala Fallou Sène ñoom ñëpp ku ci nekk pour nga ne day ñëw sama kër ba guddi yi mu door dem tëddi bon loolu moom habitude am la woon doon dox kat nag mais xam nga boo marché boo fa dee liggéey doo dox voilà xam naa di ci daan profité ci guddi gi pour mën a dox ak bokkam yooyu quoi. loolu la xamoon ci Seck moom. Seck rek xanaa ku baax rek dëgg yàlla ubbeeku na am na jàmm ak ñëpp kenn def naa daal bi mu fi ñëw ay 2012 wala fin 2011 wala yu mel noonu sax bi ma commencé tabax daal bi mu paree normalement daal wetu 2012 2013 la pare dugg si. loolu xamoon ci diggante moom ak soxnaam seen nekkin ci biir kër gi. ñu nekk moom. moom soxna si nekkin bi ci biir kër gi. waaw jàmm salaam rek amoon nañu ay jafe-jafe temps yi passé mais nag bon loolu moom moo ko lekk yem quoi da ngay lekk yee sa làmmiñ wala nga lekk lu dëgër yàbbaat ko ainsi de suite donc loolu moom c'est la vie.